Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw di wax ci Tata Nabou Dash ndax ku nekk xam na ne fan yi moom mooy def buzz mu ngi ci réseaux sociaux yi gannaaw bi mu tasee 5e sëy moog monsieur Mbergane bi ñu amee doom ndax durant seen sëy bi bëri woon na coow amoon nañ fi ay problème Nabou Dash amoon na fi problème mu bopp coow yu bëri am na fi dem ba ni leen suñu borom mayee doom bu góor ñu tuddee ko ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te li nit yi ñi ci ëpp di wax ci réseaux sociaux yi xanaa Nabou Dash dafa am loxo aras na ma yàlla baal ndax dañuy gis ne à chaque fois bu tasee rek day toog tuuti amaat jëkkër te bëri na ay nit yi nga xam ne nii ñu ngi biir Sénégal bëgg jëkkër bëgg sëy te mënuñu am sëy loolu yàlla moo koy dogal mais baa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu saxalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo yi bu baax a baax loolu mooy mën a tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu suñu chaîne ñu mën ko seetaan ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. ama ni hee na alxayri bi dikk nañu ñam ndax tubaarikala lu barke la barke na alxayri bi jib nañu ñam barke la man maa leen jox aadiya képp ku ma takk jox naa la aadiya sama bopp ñamal boo gis nga nag kaa boo ci mën a ñam nag ñamal ba mu jeex de ndax bu sama rab yi jógee ba ma tëgg la raas réseaux sociaux yi dangay génn ci kër gi kon ku ma takk mën a ñam ba mu neex te booy ñam danga jël sa temps di ñam ndax lu neex ngay ñam ndaxu ko maa dàq ndaxu ko en attendant les événements. beneen question bi ci topp ñu ne ma benn femme ne ma benn mooy yéen dafa désolé waay duma genre jigéen bu lay xëy di la toggal di la fóotal no I'm busy in my work damay xëy di liggéey cause you know what I got a mom I got a sister and brothers cause je suis pas ta femme de ménage je suis pas sa femme de ménage c'est pas à moi de te faire de la nourriture du lundi au samedi non je travaille qu'en est-il de mon travail beneen bi ci topp quand tes habits sont sales le pressing il existe des endroits qui s'appellent pressing il y a le pressing par contre tes dessous je pourrais m'en occuper parce que ce sont des dessous et c'est privé tes caleçons je m'en occupe tes sous-vêtements je m'en occupe personnellement avec mes petites mains de fée mais le reste pressing 6e point bi toi et moi on doit avoir un respect équitable je te respecte tu me respectes tu me respectes je te respecte tu me manques de respect je te manque de respect fois 10 pourquoi je suis une femme de valeur et je sais que góor gu ah ilaha illa astafurlah mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. sama gars yi vidéo yi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Nabou Dash yëkkati na ko gannaaw bi mu tasee moog monsieur Mbergane gannaaw seen sëy bi coow yu ci jotoon a am ak ba suñu borom nu mu leen mayee tout tànk ñu tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yàlla na màgg te am ndey ak baay Nabou Dash génn na ci sëy boobu tas na 5e tasam instant yi nee na dafay wutaat jëkkër dégg ngeen kàddu yu mu wax nee na xale yu góor yi ñëw ñam nañ ko takk te ñu ñëw ñam ndax ku ko ñam doo ko bàyyi na ma yàlla baal ci kàddu yu vulgaire yi nga xam ne nii Nabou Dash mu ngi koy utiliser mais lépp li nga xam ne nii Nabou Dash mu ngi koy nekk di def fan yi ci réseaux sociaux yi gannaaw bi mu tasee lenn rek la pour mën a yëkkatiwaat polémique pour mën a amaat beneen jëkkër nit yi commencé waat naan Nabou Dash xanaa dafa am loxo aras na wala amul waaw loolu dafa leer ndax bëri na ay nit yi nga xam ne nii ñu ngi Sénégal ay jigéen yu baax bëgg sëy suñu borom dogalagul ñu am jëkkër Nabou Dash yow suñu borom may na la nga dugg ci juróomi sëy ba génn ci ba am ci ñaari doom lillahi wa rasulihi da nga war a xoolaat sa bopp bu baax a baax mais comme ni nga ko waxee ci vidéo bi nee nga yow doo togg doo bale doo minaas doo fobeere doo def dara li nga xam ne nii jigéen buy sëy mu ngi koy defal borom këram ñun en tant que sénégalais en tant que ay africain gis suñu yaay ni ñuy sëy ak suñu papa yi yow nee nga loolu lépp doo ko ci def dafa désolé waay sa jëkkër xanaa daal ay caleçon ay affaire intime am daal di nga ko fóotal yow nee nga lépp lu jigéen buy sëy ci biir këram lu muy def doo ko def yow kon tey jii nii ak lu la sa borom kër mën a def ak lu mënti xew seen diggante ndax sëy buy dem moom suñu borom rek moo ko bind ndax sëy am na fu muy tàmbalee am na fu muy jeexee mais nag bu nekkee ne yow jigéen na nga ne da ngay sëy te lépp li nga xam ne ni jigéen bi sëy mu ngi koy def nee nga doo ko defal sa borom kër laa pour sa sëy mën a yàgg
dina ma jaaxal ndax tey jii nii ñun ay sénégalais lañ ay africain lañ dafa am lu ñu baaxoo dañoo judd fekk suñu yaay di sëyee ni ñuy sëyee néewuma la da ngay doon femme de ménage mais am na loo xam ne nii sa borom kër yaa ko war a defal. wala amul. waaw loolu dafa leer. mais nag pas nga ne doo ko defal di taxaw en public di ko wax yow tey jii nii da nga war a xoolaat bu baax a baax sa bopp xoolaat bu baax a baax ne man jóge naa ci juróomi sëy benn demu ci lan laa ci war a mën a tirer de leçon mais pas nekk di def live 24h/24 di nekk ci Instagram bi wala ci Facebook bi wala ci TikTok bi di def ay live di wax li nga xam ne nii yow mooy sa vie privée wala ay say problème ak yooyu noonu am na loo xam ne nii bëgg siiw jaru ko am na loo xam ne nii bëgg nit yi dégg la wala bëgg tur jaru ko xoolaatal sa bopp bu baax a baax nga xam ne lii nga wax ne nii yow doo ko defal sa jëkkër bu nekkee noonu ngay sëy boo dugg tamit du yàgg ndax sëy moom dafa am ay réalité sa jëkkër mën na la tooñ mën na sikk mën na def lu nekk mais nit ki à la base jigéen da nga war a toppatoo sa jëkkër bu nekkee da ngay liggéey nag loolu mën nañ la comprendre nga wut femme de ménage buy defaral sa jëkkër yenn yi di ko toggal di ko defar mais am na loo xam ne nii nag yow yaa ko war a defaral sa bopp. dëgg du romb nopp. jigéen bu baax sa jëkkër yow yaa ko war a toggal même bu nekkee mënoo togg du lundi au vendredi mais samedi ak dimanche nga toggal ko toppatoo ko mais bañ jël lépp di ko jox femme de ménage yi ndax yàgg nañ fi gis ay nit yi nga xam ne nii dañuy ànd ak seen femme de ménage yi lan moo koy waral ndax seen femme de ménage yi moo la ñuy defar lépp waxuma nag yow noonu nga mel mais dañuy jàngat kàddu yi nga xam ne nii moom nga fiy yëkkati di la wax xoolaatal sa bopp bu baax a baax Nabou Dash. dëgg du romb nopp. man tuuti naa pour jox la ay conseils mais nag kàddu yi nga fi yëkkati nii fan yi gis nañ say live gis nañ say démarche bëgg nga jëkkër yàlla na la yàlla may beneen jëkkër mu doon jëkkër bu baax mu doon jëkkër bi nga xam ne nii di ngeen dund ba génn àdduna yàlla na yéex mais nag xoolaatal bu baax sa bopp xoolaatal bu baax kàddu yi ngay yëkkati ci réseaux sociaux yi xam na ne nit yi dañ lay seetaan. dëgg du romb nopp. xale yi dañ lay seetaan kon donc di dégg yenn kàddu yi nga koy yëkkati amaana yenn nit yi mën nañ ne kon Nabou Dash nii lay seey man tamit noonu lay seey nga influencer leen nit yi nga xam ne dañoo yóbbu influencer. dëgg du romb nopp. sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon du gudd di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. boo xoolee ni ñu calculer combat yi di préparer waat ay Modou Lo naan moog Boy Niang la nangam dañoo bëgg nit ñi di commentaire ci làmb maanaam ñu ñuy divertir askan boo ko bëggee nelawal la plupart rom buñ daan nelawloo askan wa dañ daan créer ay combat gladiateur fekk askan waa nga xiif ña nga mar ndóol dugg fa mais dañ naan nañ divertir peuple bi pendant ce temps askan wi nekk fi di wax naan mbër sàngam ak mbër sàngam lii sàngam ak lii sàngam ñoom ñu ne ci li leen neex parce que lii kii wax dafa grave keroog Cheikh Bara expliqué na ko fi ne bi mu demee université tëj tribunal ubbi tey sooy bi ñëw na ne la bi université tëjee làmb ja ubbi comprendre nga c'est que nit ñi lii fii ñu leen di bëmax nañ fa génn sénégalais yi aussi tamit nañ wax ne bu ñu wax ne dañoo mat ak dañoo mat nañ génn ci fii ñu ñuy bëmax mais bàyyi université yi tëj ñoom it. waaw réclame